أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. بكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دي نيوات لين زياري دين بالو حق دين بال دي نيان يالا سوني بروم بال باحال ني نيب رواتي نا تي ويرو كور وي ني ген فتبارك الله دي رافت لو اند غي ني اند غون اك يين تي تفسير القران بي رواتي نا وا غروب تفسير القران اك يين بيغا خاميتي نكو دون جالالي نيوغي بارفيتو دي زياره سونو سيرين استاذ ابراهيم فال ديكو نيانال فانو غود اك وير ak njabotam ak mbollem julitu yalla yeb fa tabarakallah insha allah ñu fasiyene and ak yeen di ndabdabi rek ci minnu mawdo tay ñoo ngi bëgg and ak yeen ci téréem bi di tuddu kifayatul akhibin fi ma yahdi ila hadrat rabbil alamin mu nek téré bo xamé né bokku na ci téré yi mujj bind ndax gisoon na ci jamonoom réew mi nim doon doxee ci jëm ci ak yàqute ak sharia bi nim ko doon ni ko commencé woon rappelé ndax dafa amoon ay duaat ay wootekat yoo xamee ne adina taxoon ñu jóg moo tax mu profitu liggéey téeri bii su ngeen ko déglu da ngeen xam ne maw la ku bayyi xel ak njabootam bu ne njabootam mawda nag mooy képp ku xamee julit nga ndax nitu yàlla yépp seen yitte mooy seen gannaaw dañ ko doon bayyi xel ba ci yonent yi sax moo tax mu liggéey téeri bii fa tabarakallahu ñu bëgg ci ànd ak yéen insha allahu wax ke la ci tolloog suñu xam-xam teela boo xamee ne wesar la du way moko liggey teewul nak ma nga am ay dalail tektlo yo xamene mang ko jele ci ay borom xam xam lu melni ki ruhul arwah leleg musiti ci wala daruq wala ihya ulumuddin wala kashaf wala melni ki ruhul bayan wala tajul arus wala yunmel yoy téré bari lu mkay tuddi ci bir ak lu melni ki bukhari ak muslim ak jami'u sakhir fa tabarakallahu ان شاء الله تي لول دا لا نبغى دغ اند اك يين دي نيان يال نكو يال تامبالي تي بسم الله الرحمن الرحيم ليپ لون تي واخ يال سوني بوروم داف كو مو نيك لو جوب لو تيغي تي او يون غورغي دي واخني بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الخلق اطوارا ثم جعل لهم سمعا وابصارا neena alhamd mbolem tqadi cent yep rek lillahi aji sax la ñel yalla alladhi bur bi nga xamene khalaqal khalqa mo bil minifi atwaran ci ay jamono ci etape par etape atwaran ci etape par etape wa khalaqakum atwaran ndax nit amna fum jaar nek nutfa mudkha alaqa ndax suñ borom xeyr rek def mbir benn mbir rek mu sotte no benn yoon donte man nak waaye gis nga dafa am nu muy jàngale moo bind mbindee fi atwaar ci étape par étape summa jaala mu def moom yàlla lahum ñeel doomu aadama yi sam'an digg yoo xamee dañ ci war a digg dëgg moo tax mu defal ñu digg waaye du déglu ay caaxaan de wa absaaran ak gët yoo xamee dañ ci gis dëgg kon yàlla moo defal moo ñu defal digg-digg yi ak bët yi ñuy xoole ngir lan gis ci dëgg ak déglu ci dëgg wa naba'ahum mu yee doomu aadama yi bi aathaari sanaatihi ci jeexantalu jëfam mu wan leen yee leen ne na ngeen ma mën a xamee ci li ma liggéey asamaan si suuf si ak lu mel ni ki jaww jeeg yu ni mel kon yeena doomu aadama yi ci jeexantalu jëfa moom borom bi tabaraka wa taala li yaqtatifu ngir ñu witt uluuman xam-xam wa asraaran ak sekkire
وعلى ما مو جانجل موم يالا مو خمل اباؤهم سين بايبا موي ادم خمل نكو جميع الاسماء مبولم تري مسميات ييغا خامي مو ورا ام تي كو سوف يالا خملو نكو ينت يالا ادم تا خملوكو ملائكي دا فا ام لوم نار كوم نينغو جانغي سي القران الكريم دون الملائكه تخملوكو ملائكي لول نك اختيارا سي اك تان موتان ادم اج خمل كو توري واخ ملائكه ندا خم نين لي ني خمو يالا دي واخ ادم كون خمل لين ادم دا دي نيك كليفا ملائكه رك فولا مينغلينا موم يالا ادم مي ان انباهم خمل ملائكي بها تي تور يويا مبولم لو نرا خيو تي سوف لو نرا ام تي سوف مو خام فصل ولو نك ولو مبام ولا افيون ولا اوتو ني نكو ليري نانغام لا لي نانغام لا يالا خمل كو باري نكو واخ كو ملائكي وتعليم اك جانغالي بها تي تور يوي وتعليم اك خملي اك جانغالي فحوى لقدم آدم بذلك تلول الشرف تدنغ وتكريما أك تدنغ بتجتم وأرسل إلى الخلق رسله وأرسل ينمم يلا رسله ينتم يب إلى الخلق كمليف لألا يكون لهم حجة عليه بعده نقول دوم آدم بني أم لي تيالا كرة يوم الخيام نحو ينبتون بني ينت دنغا جس نيت كون من ليغم كون كون لي أمو فو yalla moy yonenti yoni yonenti ngi lan tabshir ni begle ci aljanna ak wa inzar ni kuppi ci safara tabshir ak bashir ak nadir wa a'ad lahum darain mu prepare len ñaari keur bi jannatun aljanna la moy keuru julit nya yalla ni ci yalla yobbu wa nalen ak keuru safara yalla ni ci yalla musal wa ja'ala aljannata liman ata'ahu walau kana 'abdan habashiyan yalla mom mo def aljanna ñeel kep ku ko top don sax ab jam nga bu dekk abash bo topé yalla aljanna nga jëm wa ja'ala an-nara liman 'asahu walau kana kariman qurashiyan safar yalla moko bind pour ñan moy ñaka moy don sax ku sherif la bu dekk quraish yalla yonam ne ko ci lolu kim xam moy ku ko jam وجعل العلماء ورثة الأنبياء يلا مودف بروم خام خام مو دون يوننتي بروم خام خام ييغا خامي نيو جيفنديكو سين خام خام يلا دفنا لي ني نيك نيو خاي نيو دون يوننتي والحق بهم من صلى من الذرية والآباء يلا موم نيك مو ييغلي كي بروم خام خام يوي اك يوننتي يوي نجابوت غا باخ تي نيوم don te sen baye fagn agone ñom aguñ ko ci ragal yalla waye ñinga xeyntu baye yalla da na yegel da yegel njabot gi ci way jur yu mag nya budé yonentiyé budé borom xam xam ya wala haq yegel na mom yalla bihim ci yonentiyé wala ci borom xam xam yi nga xey day jëfëndiko sen xam xam la wax man salaha ni yiw min adhuriyati ci njabot ga wala baye ak baye wala bi tanasulil ma'nawi don sax jur la go xamé né dañ la jur juruk ma'na ndax ko meli cheikh alhadj malik moy bayu kep ko ragal yalla bayu mo bayu kep ko xamene yaangi aju ci tarikh bi walaw bi tanathul ma'ani don ta jurlo go xamene juruk ma'na la mudé di ñaan adama allah yalla yalla saxal ñu ala al iqtida'i ci roy bi hadihim ci gindik gaayu bax yi al ula bi xey aji kawela والصلاة خير والسلام أقدام على من بعث على من بعث يلنا واتتك خيوني ننكو بجوامع الكلم تي لي خي مم يخ جوامع الكلم خي من بولم كدو يب خي دنيو تنك جحكوكو لو من القرآن دنيو تنك جوامع الكلم مم لنجوخ جوامع الكلم خي نيب لي وخك نجر لن لإتمام مكارم الأخلاق ngir mu motali tedd ngay jukki inma bu'ithtu li utammima makarim al akhlaq kon yalla ka jox jawami'ul kalim moy lu melni al qur'an wa shiyami ak jukko batay wa alihi ak ñoñu wa sahbihi ak sahabam al muhajirin way gedaya
ñi xey dañu gëdaay al ahla seen ñooñ wal awtaan ak seen dëkkuwaay ngir lan lu tax ñu gëdaay li yanalu min rabbihim atam ridwani ngir ñu am yeteen borom ngeen ga mat di ngeureum fa ja'alahum allah yalla def leen nujum al iqtida ñu nek bidiw yo xamé ne bidiw yi ñuy roy lañ ndax daana wa ashabi kan nujum ولم يقبل نغو الموم يالا الاهتداء غنديكو الى بهديهم لود غنديكو الصحابه تكتلو واي دال فن رك كلا مانا ام مو وير موي تي صحابه رك تا صحابه نيغا خنتو فيونت بي جارون نسال الله نيغي نيان يالا تبارك وتعالى ان يمن علينا مخيول نيو بلزوم اتباع سنه نبينا ني تقو توباي سني سني سانغ بي suñu yent bi ma taraddadat fi mi ngi jabante al anfas nuhi ilayna ñun fek nuhi ñi ngi jabante ci ñun di dem ak ñew yal na lolu bu mu dañ di wacc ci suñu kaw wa ba'd gannaaw bi me sante yalla julli ci yent bi fa hadihi li nubdhatun aw awsan la nafi'a wa amjiri insha Allah kafiyatun bu doy bu mat sekk wala bu doy sekk jami'a lo xey dafa boole ci ay njeriñ yu dul jeex jama'aha dajale nako nek zalimu nafsi ki xey mo togn bopam bopam lay wax di ki xey mo togn bopam day moko dajale lutax mu togn bop moy bi dukhulihi dafa dugg ci mbir mi ta khayra madkhil jinsihi ta aw xetam duggun ci ndax lu melni talif nit ku wex lañ ko xame kon mom su fekke nek dafa nek nit ku ñuul ba paré di dugg ci talif kon lu ci mëna xew rek mo togn bopam bi dukhuli khayra madkhali mudkhali jinsihi ko kalamune al abdu jambala al faqir ki xé aje wala ci yalla mawda da di ñaan la dal yalla bu mu dañ musahiba lutfi mawlahu di and ak ñewont ak borom bi nga xane al qadir bi xejam katan la yalla bu mu dañ di and ak ñewont ak yalla mi nga xey mo am katan ko kan lamune al hadji malik si tawalla yalna mingu amuro mbirim yeb al malik yalla mi mom raj malik mom nek ibn al alim dom borom xam xam bala al mutabahhir ki xene gejle won ci xam xam moy usman ibn muaz usman moy usman si ja'ala allah yalna yalla def maswahu ma sen sax way ñom ñaar buh bubatal buh buhbuhat aljinani ci dig ñu nek ci dig aljanna mawde ne li tax ma yeketti commencé liggey teeri bi wal ba'ith lima bural li nga xey mo bu li nga xey moma yeketti bu jeqima bama liggey teeri bi moy qawlu ta'ala ndax yalla ci bopam mo wax ne wal takun minkum ummatun yad'una ila alkhair lu jamono qat qat ak lu jamono jafé jafé wal takun na nek minkum len ci yeen ummatun mbolo mo xamé ni yad'una ila alkhair dañuy wote jimi ci islam waye bu len tok rek na pat wa ya'muruna bil ma'ruf tayid nañu digli lu bax aw yiw wa yanhauna 'anil munkar tayid nañu téré lu bon ulaka ñi nga xey ñoy digli lu bax di téré lu bon humul muflihun ñom rek taxé mawdini ay bi bokku na ci li xey momo def al ba'ith momo jeqi momo yengal bama liggey tiri bi ak wa qawlu ta'ala wa khu yalla bitim yengal nama wa ta'awunu 'ala al birri wa taqwa da ngeen dimbalante ci mbax ak ragal yalla ay wala ta'awunu 'ala al ithmi wal 'udwan bu len di dimbalante ci sen bir ci lu lepp lo xey dafa jur bakkar ak nono wa taqulla ragalen yalla inna allaha yala shadid al iqab ku metti mbugal la ay bitim bokk na ci lima yengal bama liggey tiri bi sotu maida ak lu melni hadith yonenti bi qawlu sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ad-dinu dine dal an-nasihat moy lay biri dine dal moy lay biri qila wa khib liman aw lay biru gugu kan la ñeel ya rasulullah qala mune lillahi nañ ko def ngir yalla rek ak wa rasulihi ak yonenti bi ak walil mu'minin ak julit ñepp rek kon nak ja'alana Allahu yalna yalla def ñu bi man qala bok ñu bok ci ñinga xamé na wax na fi haqqim ci dina haq ñi xamé yalla tag na leen boole leen ci xamé ne yalla mo wax ci alquran alladhina in makkanna'um fil ard
gaay yi nga xamee ne bu ma leen joxee ay moyens ñu jekku ci adina bi aqamu salata ñu taxawal julli seeni moyens yépp ak seeni seen ak jekku ñu taxawal julli wa atu zakka ñi génn avec wa amaru ñu digle bil ma'ruf ci lu baax wa nahaw ñu tere anil munkar ci lu bon mu ne yàlla na yàlla boole ci ñii nga xamee ne bu leen yàlla jekkulee ci àddina bi ñuy taxawal julli di génne avec di digle lu baax di tere lu bon ndax walilaay ñeen yàlla aqibatul umuri mujjig mbir yépp ci suñu borom lay dellu loolu benn muqaddima la léegi mu indi benn faxras wala bala ngay jàll wa samay tuwa tudde naa téere bi kifayatu raqibin mooy téere bi de doy na sëkk way xemem yi fima yahdi jëm ci li nga xay dafay tegtale nit ki ila hadrati rabbil alamin jëm ci piiw yàlla mi nga xay mooy borom mbindi fi wa iqma'il muhaddisina ak not li nga xay dañuy sos lu bokul fi shari'ati shari'a ma laysa lahu aslun fi ddin lo xey amul ci san ci dini wa ratabtuha taftalena ko man mawda ala 12 faslan mu nekk fukki buntu ak ñaar buntu bu njëkk ba al faslu al awwal man kay jange fi bayan fasadi zamani ki leral yaqku jamono qabla zamani da njëkk sun jamono bi kon yaquna afatay mun hadha li bikrin ci lu bari li ana dina al yawma nak dina tay fi tahqiq ci deug deugal bayn al unuq nenu tan la tan nenu tan yombul wala nenu gilem la te gilem du nen am ñu ko féré non diiné tay comme nenu tan te wa luqtatun lam tunshad nenu tan bo xamé ne kika for yibani wu ko da ko denj ci bir walisam te wa dalatun lam tatafaqad mo mikire le tim nemi wu ko xolu ko sax nda xamna lu feñ mune diiné fofu la dina toll buntu bobu lo lay jangalé الفصل الثاني بنت نيارل بنا جانجي في وصية من كندين كان بيخي جامعة أجي دجل الله نافعة أجي جرين الله إن شاء الله شاملة أجي لامبولا لمن أراد الله كيف كو خيال نمونا بيه كم الانتفاع وجرينيو موي بنت بنو لوكو تخجوك رزقنا الله وإياكم حسن السماع يعني يانا ورثقل نيو أجيين ديك ديك بو رفت والاستماع وأكساكو ديكل وأرانا الحق حقاً يلا سني برام يلا سني برام وان يدق مو يدق بني من كوتوب وأعلنا على اتباعه مدين بلني بني من كوتوب وأرنا الباطل باطلا يلا ني يلا وان تاخان بني تاخان تاخان غني وأعلنا على اتنابه مدين بلني بني من كوميتو وكم يبون تنيار البي بون تنيار البي الفصل الثالث في اختلاف الأئمة ووتي جينا خمين كلي في ووتي نكو في حمل المصلي ci gaddug aji julli ji asabi xale bu goor ak wala bu jigeen jigeen ji julli bot ab xale ta amana bu ko boté xale bi meuna sanga way wala meuna am genné sobé waw atem lan la niñ ci wuté mawde indi na ci leral ci bir wal haywan at-tahir wala ngay julli bam yag ben mala bu lap lal la ak yuni mel lolu wax na ci bir ak ni ci gaay wuté الفصل الرابع بنت نينتيل في اختلاف بعض الأئمة وتجيني خيل لنا تكلي في وتنا في هيئة الصلاة كي ملا كانوا جلدي جايني جلدي نيوتي لو علم أو رواحنا بنت مجنو الفصل الخامس بنت جروميل في اختلاف الأئمة في البسملة في الفريضة بسم الله الرحمن الرحيم كي جلك فرطة نينتي ووتي ما ودنا لك وقت بي تريبي الفصل السادس بنت جروميل في اختلاف الواقع في رفع اليدين في الدعاء wote bi nga xey amna ci buñuy ñaan dafa am ño xey dañ ne boy ñaan jër nga yëkkat sa loxo am ñi dét da nga yëkkat sa loxo ba paré ko sa dënn am ñi tëccël may loolu wa masxil yadayn ala al wajh ak raay nga raay fa ñaar loxo ci tëccël may koku buntu la bo xamé ne mawda dana ko wax nan nga ko wara défé mi ngi ñew al faslu as-sabi' buntu juroom ñaarel fil hasi ala iqa'i as-salati fil jamaa'a soñ gi ñi soñ ni nit ñi ju wara dem julli ci jakka ja ca mbolo ma buntu le mi ngi ñew da nak ci wax al faslu samin buntu juroom ñettel fi tanazu'il waqi' bayna makhrajay ad-dad wal jim xam nga ñaari dafa am ño xamé ne ci jamono bobu dad dafa am ño xamé dañ koy jàng wala lalin jim tim dañ ko doon jàng no xamé ñu bokku tek niñ ko wara jàngé
lan lañ ko wara jàngé kuku bunt la bo xamné mi ngi ñëw lu melni ki zay nga da dégg ni ida jul julati faso jàngin yoyu nak nga xamé ni gaay dañ ci doon wuté xëccu am ci mawda dana ko léral fi al fasl at-tasi' fi wujub al-jum'ati buntu juroom ñentel aljuma nim nekké lu war على القرى تي بلاس ييغا خامي خاوني ري توتي ولا مودن اك دك ويلي انا كي واخ الفصل العاشر كنت فكيل في اختلاف الائمه في زكاه الحبوب كلي في ني نيووتي موي بروم خام خامي تي اسكاي بيب بولي تي امام مالك دا تي بولي نيار فك خيت لا واي دا تي غيني غيرتي شي علي مالي بوكو ني تي كو دوغال غيرتي تي ازكا لا نكو ورا غيني داخ لو ني ورا دوندي دا فا نيك ورا نيك ادخار نيك لا نيو دوندي با باري نيك ادخار kon lolou nga xey wut nañ ci atakay pep wi dana ko indi ci bir al faslu 11 buntu fuk ak ben fi l'ikhtilaf al waqi' wut gi nga xey amna bayna ahli sham fi subut sawmi bi silki al ma'ruf bi telegraph digent lu melni ki wa sham niñ wuté ci ndax coordonnance sax ci lu melni ki telephone rek telegraph modon li xewon bu jek ak rete soto yi ndax legui lolu man ci sukkandiku wor ci ku gis wero ci benen rew bu bokut ak rew mi wala det bunt la bo xamene dana ci ñew inshallah.